bul xaar ku la jox, bul ragal ku la xañ. abadan bul xaar ku la jox, bul ragal ku la xañ. ñaar yii boo ci muccee wékku ci yàlla, ci yoon wi rek ngay jaar. mais boo jaaree ci yoon wi noppalu nga. wërsëg yàlla moo ko garanti, du yow. wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi wa ya'lamu wa xalaas. mu ne lépp luy dox ci kaw suuf maa yore wërsëgam te xam naa fu mu ne. xam na fi mu sax, xam naa ko fa mu ne, xam naa ko la mu yeeyoo, xam naa ko. kon loolu yow boo ko xamee noppalu nga. waaye cëy boo ko xam ci sa biir wax ngay viser nit pour am ci moom dara, walla nga am considération, wax ja yàqu na parce que amatul ixlaas. moo tax gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko wa tawakkal ala Allah. wakkirlu mooy nga bàyyee sa bopp yàlla, jóg ci sabab yi. waxuñ toog rek de, dangay bàyyee sa bopp yàlla, waaye sabab bu ne dañ ci jóg. danga bëgg nit ñi jub, mais dangay jàngale hakata. mais doo toog rek nga ne yàlla kay bu ko soobee mu jubal ku ko soob. bu doon loolu dañu yónni Yonent bi alquran du wàcc. il faut asbaab yi. kon jàngaleel, jàngale bi na leer, na lewet, delloo leen ci yàlla ak Yonent bi. yeneen yi nga maandu ca, delloo leen ci seen borom, delloo leen ci ki yàlla wax ne nañ ko roy. mais yeneen yi maandu ci. sa yoon bu nekk ci kuy wax leneen ak ku jëm feneen, kooku du sa mission. sa mission mooy nga delloo nit ñi ci yàlla. wa tawakkal ala Allah. loolu boo ko defee wa kafa billahi wakiila. yàlla doy na nga dénk ko sa bopp. doy na yow boo dénkee sa bopp yàlla mu ne kooku doy na, parce que ki nga ko jox kooku doy na ci man laa saytu. loolu nag la koy wone mooy iman. wàkkirlu boobu mooy iman boobu la koy jubbanti mooy as-sabru. as-sabru mooy muñ li la ciy dimbale mooy alqanaa, mooy doylu. gis nga yii yëpp silsila la. hakada doylu moo lay dimbale ci sabr, moo lay dimbale ci iman. te iman boobu mooy tax nga texe. kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel. moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alqanaatu kanzun laa yafnaa. mu ne gis nga doylu nga ne waa, mu ne trésor bu dul jeex. trésor bu dul jeex.